إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر ما نطق باسمه وتعظيمه ناطق الله أكبر ما صدق في قصده وعمله صادق الله أكبر شعائر الدين الله أكبر ما رفرفت بالنصر أعلام المؤمنين الله أكبر كلما صام صائم وأفطر وكلما لاح صباح عيد وأصفر الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñun waa daaira Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxta raayat Seexul Xadiim Tuubaa niñ ko baaxoon a def di ànd ak yéen di leen génneel ay waxtaan yoo xam ne dafa jëm ci diine noo amaat yéene génnewaatal leen fii ñetti MP3 Serigne Sam Mbaye yoo xam ne ni ngi ko tuddee wéttalu koor gannaaw suñu borom dafa dogal ni ñi ngi jëm ci weeru koor wi fan yu néew ne des ci ne bëgg koo génne ngir jullit di ko wéttalikoo ngir seen koor gën a mën a sell gannaaw bi ñu sante yàlla suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonente muhammad Muhammad rasulullah alayhi salatu wasalaam di ñaan ci am Muhammadul Baara suñu borom yàggal ko fi may ko wér ba lim am naa liggéeyal Seexul Xadiim suñu borom may ko kàttan ak wér ba mu àggale ko lu kawe njortam nuy sant baax a baax tamit suñu njiit maanaam suñu jëwriñ daayira bi muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom Cheikh Abdou Bachir di sant baax a baax tamit suñu affaire ñi nga xam ne mooy magub daayira bi gannaaw bu loolu jàllee tamit nu sant baax a baax tamit Serigne Bara Bousso imam si jumaay Touba ak sëñ ak soxna Maam Mati moom Cheikh Abdoul Fadal di leen sant baax a baax di sant ñëpp rek ci jàpp gin jàpp si mbooloom soppe Serigne Sam Mbaye yi nekk Touba ak soppe nekk si àdduna tamit ñu lay sant baax a baax di leen gërëm sa xam ni noo yow noo ànd liggéey bi gannaaw bu loolu jàllee tamit nu sant baax a baax tam ñi nga xam ne teewoon nañ bis bi ñu doon defar Serigne Sam Mbaye suba sant nañ si ñëpp gërëm ñëpp képp ko xam ni teewoon nga wala nu teewalas la wala nga jàppan si bis bi ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw buñ limee day bari sant nañ ñëpp kon nu am yéene génne ñetti MP3 yoo xam ne ki nga xam ne moo leen koy seetu leen ko génneel mooy Xaadim Mbaye moom Serigne Sam Mbaye Touba Darou Minam kon nu def ak leeral tuuti rek si niñ amee yéene toftale ko waxtaan wi kaset bu njëkk bi nga xam ni ki nga xam ni moo teg MP3 bi jàkkaarloo ma di ko xool mën na see bàyyi xel ñi ngi kaset bu njëkk numéro 1 bi ñu ngi ko bëgg a tàmbalee si xutba goo xam si Sam bi mu ngi ko defee woon Louga 1991 muy julli Korité ñaareelu kaset bi ak ñetteelu kaset bi waxtaan Serigne Sam Mbaye woo xam ni ñu ko defee woon Kaolack thème bi tawxiid la woon ak Seex Mbaam ak tasawuf numéro 4 bi ak numéro 5 bi almuawana mooy thème bi Cees la ko Serigne Sam Mbaye doon defee numéro 6 ak numéro 7 moom tamit Kébémer la fa la ko Serigne Sam Mbaye doon defee l'islam et la jeunesse maanaam l'islam ak xale yi mooy thème bi numéro 8 numéro 9 numéro 10 Serigne Sam Mbaye Dakar la ko doon defee teggin ak melo murid sadiq mooy thème bi numéro 11 numéro 12 Serigne Sam Mbaye Paris la ko doon defee tawhid ci biir cadre yoonu murid moo tey mooy thème bi numéro 13 numéro 14 xolu jullit ak melaw taalibe mooy thème bi numéro 15 numéro 16 moom tamit tawxiid mooy thème bi mu xaddima bu gàtt di sëñ bi def ci tawxiid question yi sëpp tamit jël ci tawxiid kon loolu mooy thème bi numéro 17 ak numéro 18 mi ngi ko defee woon Daaru Muxti moom tamit mi ci waxtaane iman islam ak ihsan ak tërbiya ci yoonu murit numéro 19 ak numéro 20 Serigne Sam mi ngi ko defee woon CDEPS bi nekk Louga moom tey waxtaan na ci tawhid waxtaan ci yar bi nu war a yar tamit xale yi numéro 21 bi tamit nu am yéene dugal leen ci waxtaan woo xam ni waa daayira soppi Serigne Sam Mbaye bi noo ko doon siyaare seen jëwriñ muy sëñ Muntaxa mu Cheikh Abdou Bachir
am naal bu ñu bëgg a naalal liggéeyal Serigne Sam Mbaye fii Touba muy barab boo xam ne tamit dañ koy defal daara Serigne Sam Mbaye tuddee ko doom yi jël di si jàng nu yor taxawaay ba lépp lu leen ci waxtaan ak suñu Cheikh Mouhamadou Mountakha incha allah waxtaan woowu moom lañ leen bëgg a defal ci numéro 21 bi kon bu leen ko digloo ka njëkk yor kàddu ga mooy xaarima mii di leen jot di waxtaan yi moo doon waxtaan si sëñ bi ba pare tamit si Mountakha toon na ko baax a baax tamit nga xam ne loolu lu mën a nekk la incha allah dañ jàpp baax a baax ba amal barab bu duppee Serigne Sam Mbaye fii Touba muy daara joo xam ni doomi ji dañ siy jàng daara jooju tamit ñu ngi si sàkku ndimbal bépp jullit boo xam ne liggéey islam ñor na la te képp ko xam sopp Serigne Sam Mbaye foo mën nekk soppe Serigne Sam Mbaye moom ñaanu leen si ndimbal dañ leen a bëgg a xamal ne moom seen alal la noo ko bokk doonu loo xam ne see war a barkeelu doonu loo xam ne see war a def dara dañoo war a takku bépp ñaq si ba kere muy barab bu di àgg ndax xam ne seen alal la képp ko xam ne tamit ab jullit nga xam ne am nga loo liggéey islam tamit taal la ci loxo sa xam ni ñun gisul si kaw suuf liggéeyal lislaam bu gën a kawe tabaxal daara doo xam ne jëw ji dañ siy jàng kon tamit ni ngi sàkku ndimbal si bépp jullit boo xam ne am nga yéene léegi islam kon aw yoona ngoogu sopp Serigne Sam Mbaye yi Serigne Mountakha dig leen barab si Touba boo xam ne incha allah fa ñu néew dañ si jot buñ si jotee tamit ñu ngi tàmbalee dajale addiya yi nga xam ne moom lañ bëgg waxtu bu jotee rek tàmbalee ko liggéey ba bu yéen ak lépp àggul tamit ñu tàmbali leen tamit lu ñu am di sa def ak keram yi àgg rek tàllal nañ loxo bépp jullit boo xam daal liggéey lislaam ñor na la waxuñu benn tarixa de bépp jullit rek boo xam ne rek lislaam ñor la ak foo ma nekk si àdduna tamit sopp Serigne Sam Mbaye yi tàllal nañ la loxo képp ku bëgg a jokkoo ak ñoom tamit laaj leen si lu gën a leer tamit mën nga leen woo si 599 muy tégo 76 599 64 11 wala 664 80 26 664 80 26 bu fekkee sopp Serigne Sam Mbaye yi nekk Dakar tamit nga xam ne am ñoo xam ne dañu ci woo di ma laaj maanaam liggéey bi doxee ak ku bëgg a bokk ci mbooloo mi tamit gannaaw diggante yi dañoo xaw a soree tamit nu am fu leen yebal boo xam ne bu fa demee tamit mel na ni ñun lañ teewal ñun lañ jox liggéey bi muy kenn wax Serigne Mor Talla Fall sën ngoo xam si Mouride Fall Touba Sandaga sami yëngu tamit si mbirum lislaam ak mbirum diine di fa jaay ay kaset ak xasida ak yi jëm si yooyu bu leen fa demee incha allah bu leen waxtaanee moom tamit dañ leen leeral si daayira bi te lépp leen ko jox tamit dana àgg si daayira bi wala ngeen woo ko si 76 384 60 60 76 384 60 60 bu leen ko si wooyee moom tamit dañ leen wax fi mu toll Sandaga incha allah bu leen fa àggee tamit dañ leen mën a leeral lu baax ba bari si daayira bi si lépp leen ko mën a jox tamit si daayira bi incha allah dana àgg nu ngeen ñaanal lu baax a baax tamit ba liñ amee yéene liggéeyal ko suñu borom ak liggéeyal ko Seyxul Xaadim ak Serigne Sam suñu borom may nu kàttan ak wér man koo àggal lu kaw suñu njort di sant sopp Serigne Sam fu ma nekk ci àdduna di sant bu baax a baax tamit ni ñu ko waxee woon tamit Serigne Mountakha mi nga xam ne mooy jëwriñu soppe yi xanaa ni kàddu yi di jël guddal kon nu xam leen ni bii ñuy wax ak yéen mooy xaaj bu njëkk bi incha allah dañ leen defaraat benn xaajum ñaareel ak xaaj ñetteel lépp rek incha allah tudde ko wàccaayu koor tudde ko wéttalu koor incha allah kon képp ku jokkoo ñun si 76 699 64 11 incha allah da nga mën a am kaseti wala nga jokkoo su ku ñuy wax Serigne Diop 664 86 moom tamit déggoo la incha allah da nga mën a jot kaseti bu dee sëñ Mor Talla Fall tamit Dakar moom la ñuy wax tamit ku jokkoo moom 76 384 60 60 moom tamit da nga mën a am kaseti ñu ngi ñaan tamit kaseti képp ko xam jël nga si tamit nga des ak jàppandal ba jullit yi bare ba jullit yëpp mën koo jot man see jariñu ndax ko doon wax tamit liggéey islam rek moo ko taxoon a jóg moom sàkku si woon dara kon bu yàlla dogalee ñun ñuy sonn ak di si liggéey tamit war na see def ak jàppandal ba fépp jullit nu mën koo yombalal mu man see jot ñu ngi ñaan képp ko pour tasaare si kaset yi ba doom jullit yi ëpp lu si jot yàlla na ko yàlla defal muy ay kër sa àjjana ak ay njënd yu mag a mag a mag a mag sa àjjana ak ay xéewal ak teraanga di leen sant baax a baax sa di leen gërëm di leen baalu xaq te di leen baal xaq sa di leen ñaanal say sàkku si yéen ñaan sa di leen fàttewaat ni barab boobu tamit incha allah ñu ngi dajale andi yi nga xam ne tamit moo lañ ko war a liggéeyee waa waxtu bu jàppante rek incha allah naa see tàmbali tal nañ sa loxo bépp julit boo xam ni liggéey laab moo la ñor kon sant nañ leen baax a baax sa leen gërëm di leen baalu xaq si
kàddu yu guddi yi sa xam ne liggéey islam bi rek moo nu ñor ak gën a tasaare liggéey sëñ Sàmbay ngeen ñaanal suñu borom may nu fan wu gudd ak wér ba liñ naa liggéey sëñ Sam suñu borom may nu kàttan gun ko àggalee kon képp koo xam ne itteewoon kase bi tamit mën ngaa jokkoo ñun 76 799 64 11 kon boobu mooy première xaaj bu njëkk bi nga xam ne tamit kase bi mi ngi pare si 18 août 2009 nu koy def wàccaayu koor gi ñu jëm incha allah si fan yu néew a néew tudde ko wéttalu koor kon képp koo xam ne am nga yéene am kase bi woo jokkoo ak daayira bi tamit ak numéro yi ñu jox tamit incha allah dañu ko mën a am nu fàttaliwaat leen tamit bu baax a baax tamit ngeen bañ cee bàyyi xel tamit ni am na ay waxtaan yoo xam jot nañu ko génne muy MP3 si tàmbali bu gàm boobu peut être xaaj bi njëkk bi génne na waaye xaaj bi njëkk bi incha allah dana génn moom tamit si moo war doon numéro 3 bi MP3 bi war a génn si koor gi moo tax incha allah dana jàppale génne woon nañu tamit MP3 sëñ Mouhamadou Xëriñ Jaxate ak sëñ Moustapha Lo bu Ndaam ak sëñ Moustapha moom sëñ Saalix ak yeneen MP3 yu bare bare xaw a takk leen fàttaliwaat tamit bare baax a baax tamit neen MP3 sëñ Abdourahmane yi muy def si téeri xam-xam tamit am nañ ci takk koo takk tamit ku mën a jokko mboolem tamit incha allah di si mën a am ak ay waxtaan yu sëriñ Salih Saw ak sëñ Moustapha Salih ak waxtaan yu jëm si diine yi bare bare daal incha allah ku jokkoo ak mbooloo mi si numéro yooyu dañ si mën a jot kon du jar ñu guddal wax ji ñu sant baax a baax si leen gërëm sa di leen fàttaliwaat ni waxtaan wi nga xam ne moom lañ amoon am ndaje ak sëñ Muntaxa moom la ñuy tëjee kaset bi képp koo xam tamit dilu ko tamit nga xam ne sopp suñu Sàmba yi tàllal leen la loxo ak foo ma nekk si àdduna ngeen nga jàpp leen si barab boobu ba dara ji taxaw ñu tuddee ko sëñ Sàmba yi ndax xam naa ne ndam lu rëy rëy la si yoonu murit ndam lu rëy rëy la ci yoonu islam kon sant nañ leen baax a baax si leen gërëm kon fàttali leen ni waxtaan wi nga xam ne moo jiitu Serigne Sàmba mi ngi ko defee woon xutba Korité 1991 Louga kon nañ leen indil arab bi teg leen si wolof bi bu jàllee nu tegal leen si waxtaan woo xam ne Sàmba mi ngi ko defee woon Caaroy 1995 te thème bi doonoon njariñal koor loolu mooy numéro 1 bi numéro 2 ak 3 thème bi mi ngi doon tawhid si am Bamba ak tasawuf moom mi ngi ko defee woon Kaolack numéro 4 ak numéro 5 Sëñ Sàmba mi ngi ko defee woon Thiès thème bi mi ngi doon al muawana numéro 6 ak numéro 7 Sëñ Sàmba mi ngi ko defee woon Kemer thème bi mi ngi doon l'islam ak xale yi numéro 8 ak numéro 9 ak numéro 10 Sëñ Sàmba mi ngi ko defee woon Dakar thème bi mi ngi doon teggin ak melo Mouride Sadiq numéro 11 ak numéro 12 Sëñ Sàmba mi ngi ko defee woon France thème bi mi ngi doon tawhid ci biir cadre yoonu Mouride numéro 13 ak numéro 14 Sëñ Sàmba mi ngi ko defoon Kaolack xolu julli ak melo taalibe numéro 15 ak numéro 16 Sëñ Sàmba mi ngi ko defee woon France mu xadima bi mi ngi doon tawhid ak ay questions yoo xam ne li ci ëpp tawhid la jëm numéro 17 ak numéro 18 Sëñ Sàmba mi ngi ko defee woon Daaru Muxti mi waxtaane iman islam ak ihsan ak tërbiya si yoonu murid numéro 19 ak numéro 20 Sëñ Sàmba mi ngi ko defee woon CEDES bu Louga moo tamit si waxtaane tawhid ak yar bi nu war a yar xale yi kon loolu mooy yi nga xam ne moo nekk si kaset bi nu jeexalee ko waxtaan yi nga xam ne moom la sopp Sëñ Sàmba yi doon def ak Sëñ Muntaxa kon du jar ñu guddal Sëñ Sàmba yi bismillah allahu akbar la ilaha illa allah wallahu akbar walillahi alhamd allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila allahu akbar ma nafaqa bismihi wa ta'zimihi natiq allahu akbar ma sadaqa fi qasdihi wa amalihi sadiq allahu akbar sha'airu ddin allahu akbar ma rafrafat bin nasri a'lamul mu'minin allahu akbar kullama sama sa'imun wa aftar wa kullama laha sabahu 'idin wa asfar allahu akbar kullama laha barqun wa anwar allahu akbar kullama ra'ada ar-rahdu wa amtar alhamdulillahi alladhi sahhala li'ibadihi tariqa al-ibadah wa yassar ووفاهم أجورهم من خزائن جوده التي لا تنفد ولا تحصر ومن عليهم بأعياد تعود عليهم بالخيرات والبركات وتتكرر وتابع لهم بين مواسم العبادة لتشهيد الأوقات بالطاعة وتعمر ومن قضى شهر الصيام حتى أعقبه بحضور حج بيت الله المطهر نحمده على نعمه التي لا تحصى ولا تحصر ونشكره على فضله وإحسانه وحق له أن يشكر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله انفرد بالخلق والتدبير وكل شيء عنده بأجل مقدر
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل من تعبد لله وصلى وزكى وحج واعتمر صلى الله عليه وعلى آله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهر وعلى أصحابه الذين سبقوا بالخيرات فنعم الصحب والمعشر وعلى التابعين لهم بإحسان ما بدا الفجر وأنور وسلم تسليما. وبعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واعرفوا نعمته عليكم بهذا العيد السعيد، فإن اليوم الذي توج الله به الصيام وافتتح به أشهر الحج إلى بيته الحرام وأجزل فيه للصائمين والقائمين جوائز البر والإكرام، عيد امتلأت به القلوب فرحا وسرورا وازدادت به الأرض بهجة ونورا، لأنه اليوم الذي يخرج فيه المسلمون إلى مصلاهم لربهم حامدين معظمين، وبنعمته بإتمام الصيام والقيام مرتبطين، بخيره وثوابه مؤملين راجين، يسألون ربهم الجواد الكريم أن يتقبل عملهم وأن يتجاوز عن مسيئهم وأن يعيد عليهم مثل هذا اليوم وهم في خير وأمن وإيمان واجتماع على الحق والعبادة وابتعاد عن الباطل والعصيان. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. أيها المسلمون، واشكروا نعمة الله عليكم بهذا الدين القويم والصراط المستقيم، صراط الله الذي له ما في السماوات والأرض، صراط الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، ألا وهو دين الإسلام الذي أكمله الله لعباده ورضيه لهم دينا وأتم به الهمة والنعمة عليهم، فهو دين الهدى والحق والصلاح والرشد. قال صلى الله عليه وسلم لأبي جحيفة رضي الله عنه: سل العلماء وخالط الحكماء واصحب الكبراء، فالعالم دلالته على الأمر العام أمرا ونهيا بما يوجب المدح عند الله وسقوط اللائمة على العبد، ونهايته الجنة. والحكيم دلالته على التقرب إلى الله تعالى بالطهارة من أهوية النفوس ومتابعة الهوى، ونهايته منازل القربة. والكبير دلالته على الله من حيث محو النفس والبراءة من التدبير بكل ما يسلب المصلحة لها دنيا وأخرى، وبكل ما يدفع المضرة عنها دنيا وأخرى، ونهايته الله. اللهم أنت ثقتنا في كل كرب ورجاؤنا في كل شدة، وأنت لنا في كل أمر نزل بنا ثقة وعدة. كم من هم يضعف فيه الفؤاد وتقل فيه الحيلة ويخذل فيه الصديق ويشمت فيه العدو، أنزلناه بك وشكوناه إليك رغبة منا إليك عمن سواك، ففرجته وكشفته، فأنت ولي كل نعمة وصاحب كل حسنة ومنتهى كل رغبة. الله المستعان، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أيها المؤمن، أفطر وصل واستغفر وأخرج الزكاة قبل البكور. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي العربي الهاشمي، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهادين المهديين نجوم الهدى وأعلام الرشاد، أزكى صلواته وأتم تسليماته إلى يوم التنادي. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله معيد الجمع والأعياد ومبيد الأمم والأجناد وجامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند ولا مضاد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المفضل على جميع العباد، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد وسلم تسليما. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واشكروه على ما أنعم به عليكم، وفكروا في أمركم ماذا عملتم في شهركم الكريم.
فإنه كان ضيفا كريما ارتحل عنكم وسيكون شاهدا لكم أو عليكم بما أودعتموه من الأعمال فابتدروا أيها المسلمون إلى صالح الأعمال والتوبة إلى الله والاستغفار ولعل ذلك يجبر ما حصل من التفريط والإهمال لقد كانت أيام هذا الشهر الكريم معمورة بالصيام والذكر والقرآن ولياليه منيرة بالصلاة والقيام وأحوال المتقين على ما ينبغي ويرام فمضت تلك الأيام الغرر وتلك الليالي الدرر كساعة من نهار فيا أسفا على تلك الليالي والأيام لقد مضت أوقات شهرنا سراعا وكان كثيرا منها في التفريط مضاعا فنسأل الله تعالى أن يخلف علينا ما مضى منها وأن يبارك لنا في سعينا ويختم لنا بالعفو والغفران والقبول والعتق من النار وبلوغ المأمول وأن يعيد أمثاله علينا في خير وأمن وإيمان فاطلبوا من الإله ربكم تقبل الأعمال وجبرها والفوز بالغفران ومن إخوانكم الصفح والعفو فإن المسلم من سلم المسلمون من يده ولسانه فإنه يجمع بين الخوف والرجاء والتوبة والصبر قال الله تعالى لنبيه الكريم عليه أفضل الصلاة وخير السلام خذ العفو وامر بالعرف وأعرض عن الجاهلين فإن الإخلاص هو قصد الله سبحانه ومراقبته في جميع الحركات والسكنات رزقنا الله إياه وهو الصدق في القول والعمل والعدل في الرضا والغضب ثم إن المؤمن يجعل الموت نصب عينيه ويخوض في الفكر والذكر وقد قال في تنزيله جل وعلا الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ومن مكارم الأخلاق أن تعفو عن من ظلمك وتصل من قطعك وتعطي من حرمك وقال عليه السلام أثقل ما يوضع في الميزان يوم القيامة تقوى الله وحسن الخلق فاتقوا الله في عاجل أمركم وآجله في السر والعلانية فإنه من يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجره ومن يتق الله فقد فاز فوزا عظيما الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك أفضل ما صليت على أحد من خلقك وزكنا بالصلاة عليه وألحقنا به واحشرنا في زمرته وأوردنا حوضه اللهم أعنا على طاعتك وانصرنا على عدوك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين kon nag mbokki jullit yi ñu leen di ndokkeel ci weer wi ñu woor ba mu jeex yàlla na ko suñu borom nangu ngën ji nangu jàng ko ngën ji jàng ful ko ngën ji ful dencal na ko ba ëllëg yàlla na suñu borom làqal suñu diine ji fu yàq agul yàlla na suñu borom taxawu biir ak bitti yàlla na nu xiir ci boppam te jàppale lal nu yoonam bi adduna day gën a yàqu bis boo xëyee adduna gën a yàqu sallallahu alayhi wa sallam ca jamonoom la ko tàmbalee wax xam ngeen ne bu ngeen jullee ba di taaya da ngeen àgg ci foo xam ne jullit bi day ñaan boromam lépp lu ko yonentam bi ñaanoon ci yiw di muslu ci moom lépp ay yonent bi masa muslu suñu borom ci ay wowu di muslu ci ayu masih ak dajjal doomu aadama yi dañ koy séenoo jëmm joo xam ne day gudd ba boppam di laal asamaan mu amee benn bët amee ñaari boîte bii di àjjana bii di safara ku ko topp mu dugal la ci àjjanaam yaay dugg ci safaraw suñu borom ku ko moy mu dugal la ci safaraam yaay dem ci àjjana suñu borom dana walbati lépp lu rafetoon ñaawal ko walbati lépp lu ñaawoon rafetal ko fàttaloo doomu aadama yi seen ëllëg fàttaloo leen seen borom yàq seen diine loolu amee te du jaas faw mu am
ndax sallallahu alayhi wa sallam alquran nee na wa ma yantiqu anil hawa du waxe bànneexam du waxe réer du waxe njort lu ko leer lu ko boromam xamal lay wax ba fi sallallahu alayhi wa sallam jógee léegi junni at ak ñeenti téeméer ak lu topp boobaak léegi xam ngeen ne yàgg na booba la tàmbali woon di nuusu ci ayu masih dajjal ni muy dikkee um fa la bindee fii waaye am na tegtal yu bari yu mu joxe woon àgg nañ ca nit ñi li gën a not ci seen xel fo xaalis daraja adduna nag bu àggee foofu nit képp kuy jullit war nga tiit war ngaa dellu ci sa borom te xam ne daray adduna jarul daray àllaaxira ni mu koy faral di waxee rek daray adduna jarul daray àllaaxira nekk ci adduna di souffrir di naqarlu di ñàkk di tawat di tiit di jaaxle di soxla te du faju dund fi téeméeri at ba dee moo gën nekk fi di xéewlu am bànneex am barke am wér-gi-yaram am daraja ba dee dem safara te gépp xéewal gu nit mën a xéewloo ak lépp lu mu mën a am ak fépp fu ñu ko mën a teg bu tolloo ci sukuraat tëdd ci lalu deem dana mel ni mësula am bànneex ci àdduna ba mu juddoo ba boobu lu mu naqarlu ci àdduna lu mu metitlu lu mu ñàkk bis bu tolloo ci sukuraat dana mel ne mësula naqarlu dara bu fekkee ne aji texe la kon nag ñaare fi am fazkuruni azkurkum yàlla nee na di leen ma fàttaliku ma di leen fàttaliku xam ngeen yàlla du fàtte ba di fàttaliku waaye waxiinu doomu aadama lay waxe bu ngeen ma fàttee ma fàtti leen nasullah fa nasiyahum ñi fàtte yàlla daf leen di fàttalee seen bopp ba duñu fàggu lu leen di jëriñ ëllëg dara te ëllëg benn pepp bàkkat buy jëriñ ëllëg moo gën àdduna ak lu ci biiram tey jii boo xuusee ci àdduna nag ba sa xol bi lëndëm ba wow dee day sori fi yow ba nga xam ne day mel ne lu dul ñëw mukk sa cër yi day tàyyeel jaamu yàlla ba nga xam ne wax naa ko ba tàyyi dem fii dëkk ba dellu si ñetti yoon moo lay gënal julli ñaari rakka doo toog ba fàttaliku sa traayu bàmmeel doo toog ba fàttaliku bis ba nga ba jaam ñëpp di daje doo toog ba fàttaliku jéggi siraat doo toog ba fàttaliku dara ci li ci sa kanam doo fàttaliku li nga weesu ci sàggan waroon koo farlu te farluwoo ko wala li nga tooñ te xamuloo baal nañ la ko wala déet loolu lépp bu sax xol woowee ngiruk sàggan mooy xatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum azabun azim sa bët yi dootu xool lu koy waar sa nopp yi dootu dégg lu koy waar sa xol ci dugg loo xam ne dana xëcc yërmande yàlla da ngay mel ne baahima yi te baahima yi gën la ndax baahima yi kenn toggu leen jëf kenn du leen laaj dara ëllëg yow mi nga xam ne dañ laa indi fii sàkkal la xel sàkkal la wér sàkkal lay cër sàkkal la kàttan may la mën nga sàggane ko baahima yi ñoo lay gën lay ndax ñoom bu keroogee bu ñu àttee seen diggante képp ku ci saxooni béjjën nga mbëkk sa morom mi saxul béjjën bu keroogee ka ñàkkoon béjjën daañu ko saxal béjjën mu mbëkk ka saxoon béjjën lu toll ne la mu ko mbëkkoon ndegam ci baahima yi la maandug yàlla di tàmbalee ci fayonte rawatina nit ñi baahima yi ñoom bu ñu jógee ci loolu dañu leen di jëri ñu nekk ngelaw naaw duñ dem àjjana duñ dem safara lu dul bennati baahima ci ñoom doomu aadama bi nag keroog yawma ya'addu zalimu ala yadihi yaqulu ya laytani ittakhadtu ma'a ar-rasuli sabilan ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalilan laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khasulan bu keroogee leena keroog la tooñkat bi sàgganoon di matt loxom di wiccax yawma ya'addu zalimu ala yadihi yaqulu ya laytani ittakhadtu ma'a ar-rasuli sabilan aka neexoon ma toppoon yoonu yonent bi yaa waylatee laytani lam attakhidh fulanan khalilan aka neexoon du ma xaritoog diw aka neexoon du ma ko xam sax aka neexoon du ma dajeeg moom bu keroogee am na xarit yoo xam ne ay noon la ñuy doon kenn ku ci nekk noonu moroomam lay doon laqad dallani an dhikri ba'da iz ja'ani sànq na ma ba ma fàtte ëllëg te waaruk suñu borom gi muy alquran dikkaloon na ma mu ne nag wa kaana shaytaanu lil insaani xazulan noonu la seytaane di beddu ko doomu aadama bu keroog dana xuloog moom ca safara ñu texee di ba dugg ca safaan ba daañu xuloog seytaane mooy wa qaala seytaanu lamma qudiya al-amru inna allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum suñu borom déeloon na leen déelu dëgg gis ngeen tey la mu leen waxoon man nag li ma leen waxoon lépp damay fen dara du ci dëgg waaye waaru ngeen tey fa akhlaftukum wa ma kaana li alaykum min sultaanin mënalu leen ma dara nag ndax moomu ma leen woon dama leen a woo rek ngeen wuyu ma bu leen neexoon du ngeen ma wuyu illa an dawatukum fastajabtum li fala talumuni wala mu bu leen ma yedd leen seen bopp mënu ma leen fee jële mënu leen ma fee jële kon nan bokk rek ci mbugal gi ak musiba mi ba mu soob yàlla
keroog ba nit ki di noonu xaritam lu tax daf ko fàttaliwul woon démb laa biirewu ko xamalu ko dara ñoom ñaar ñu ànd ci seen bànneex bu keroogee ku ci seen sa morom da nga tiit ba lu toll ne gëlee mu buxte jóge ci yow ci saw fit ndax musiba mi mu la duggal kon nag yàlla na suñu borom jéggal yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañ ko fi neewoon na daana dem ci jamono ba nit ki téye diineem day mel ni ku ngëpp xalu safara waaye bu keroogee keneen ka ngëbën diineem téye ko dana am yoolu juróom fukk ci yéen saxaaba yi loolu lu am solo la lii dalal xelu jullit ñi rek moo di yonente bi sallallahu alayhi wasallam neewoon na laa tazaalu taifatu min ummati zahirina ala alxaq laa yadurruhum xilaafu man xaalafahum ila axirihi aw kama qaala alayhi salatu wasalaam du dañ mukk di am ci sama xeet wi kuréel boo xam ne dañuy teg seen tànk ci dëgg rek lu jamono jaxasoo li nit ñi wuute ak ñoom lu ñu wéet ca la ñu nekk ba saa di taxaw suñu borom di sàkk ci diine ji ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuréel boo xam ne dañuy ne ci dëgg te dara du leen te mën a jëlee yàlla na suñu borom boole ci ñooñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mu ngi leen di nuyu kon di leen sant di leen ndokkeel ci daje bi nga xam ne da ngeen koo daje te li ko waral sabab bi te sabab bi di wut li gën ci àdduna ak li gën ci àllaaxira mu di mucc ak texe ak teraangay ëllëg ak daraja ju kawe ca kanam suñu borom bis bu jullit ñi dajee ak ñi dul jullit ak ndundat yi ak njaal yi lépp teewandoo ci kanam suñu borom xam ne fa la teraanga dàqe fa la gëne fa la gën a neexe ndax mooy daraja ju yëkkatiku te dootu daan mukk mooy texe gu sax te du wàññiku du dog du gën a yokk jamono ju nekk lu jamono gën a yàgge teraanga ja di gën a yokku texe ga ak bànneex ba di gën a rëy ba jëmm ji jàkkaarloog boroomam tabaraka wa taala ni nuy janloog weer wi ci asamaan ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe mu di bànneex bu dàq àjjana daje bi nag ngeen daje ko itam ci weeru li ñuy wax shahru ramadan weeru koor di weeru topp yàlla tax weer yépp la ñuy topp yàlla waaye weeru koor lim ci gëne suñu borom tabaraka wa taala lu tuutam dafa rëy ba xajul ci dara moom ci boppam mu wax ne jëfi doomu aadama yépp day yebal ku ko fay bu dee jëf ju ñu nangu waaye jëfi koor moom bu ko nangoo moom ci jëmmam moo koy fay ca loxom bu tedd ba tabaraka wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu xam ngeen ne suñu borom moom jaam bu mu sant ne la defal la nga def buñ ko fuloon ay milliards yoon moom bu ko defee la ca gën a tuuti mooy ëpp loolee juful milliards yoon Sayyidina Abul Hasan Shazili dafa wax kon ne ñaan suñu borom ne ko bu may faatu maa ngi lay ñaan nga ngëpp sama roo gi ak sa loxo bu tedd bi te bañ a yebal malaayika mu di loo xam ne gannaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam benn jaam mës koo xalaat ndax xéewal gi mu xam ci suñu boroom ak yërmandeem ku mu rocc sa roo tax Cheikh Abou Yazid Bistami bi mu ne bi mu jàng alxuraan ba àgg ci inna bashsha rabbika la shadid naka ngaañal suñu boroom lu tar la lu aay la ku muy dóor ay dumaan lu tar la mu dal di xaaju ba deret génne ci bakkanam ne batshi ashaddu min batshihi sama ngaañ moo gën a tar ngaañal suñu borom booba dafa toll ci xaalu xam yërmande suñu borom yërmandeem ni mu baree ak xéewal gi ci aju mu dal di ne man gannaaw man doomu aadama laa nit mën na ma merloo ma def li ma mën lépp ci fayu
suñ borom nag yërmandeem ju yaatu ji nga xam ne moo raw géej yi kum ci labal dootoo gis dara la naqari moo tax mu ne batshi ashaddu min batshihi sama mer sama coxar moo gën a tar bu suñ borom xam gi mu xam yërmande yàlla moo tax mu wax loolu Cheikh Abou Chazali moom it xam gi mu xam yërmande suñu borom ak teraanga ji nekk si mu xëcc rooxam moom donc kon nag bu fekkee ne suñu borom mooy fay ko koor lu mat a fonk la lu ci jaam bi jëf rek na ko réel te xam ne suñu borom a ko réel gannaaw moo koy fay ci loxoom te suñu borom jëf ji gën a tuuti bu ko fayee ci loxoom kenn du xam fu muy yéene ma ne kon mooy weeru jaamu yàlla di weeru jéggalu di weeru ñaan ko tàllal ko sa ay loxo di weeru sabba di weeru sant di weeru dundale sa alal mooy dépense yëkkati ci sa ñaq wi nga ñaq ba mu leew la nga def ko ci yoonu yàlla ak noo ko sa mën a def ko tamul ci yoonu yàlla ndax weer wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aïcha dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tabe lépp waaye bu weeru koor masaan ñëw mooy raw niir wuy dotti ndax xam gi mu xam jëf dara ci lu baax ci weeru koor mi nga xamee ne kon sallallahu alayhi wa sallam alquran ni mu foore nga xam ne boroom jaamu gi nga xam ne jaamu cër yi la ak jaamu xel te nekkul di jaamu xol am njàngam alquran ni ñu toftalee daraja yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu toll ne pepp ndox ci géej gi ci bennam teewul Seydina Jibril alayhi salaam weeru koor daf ci daan ñëw di def muzaakara ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alquran ba alquran jeex aaya ji ci nekk ñu jaaraat ca génne maanaaya la cay yërmande yàlla la cay mbugal la cay xeeti xam-xam la cay tax a xam yàlla lépp ñu jaar ca sottante ko waxtaane ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dolli ko xam-xam ci yërmande yàlla Seydina Jibril di tëbbu xam-xam ci xam-xamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu bari bi ci xam-xam bi nga xam ne ilmu nubu wala bokkul ak ilmu sharia bi bokkul ak ilmu risala waaye ilmu nubuwa la nubuwa bokk na ci itam yéene yiw ñeel doomu aadama yépp ci weeru koor boo leen di buñ la santee nga yéene jaam bu nekk yiw ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne fi kulli zi kabidin harra rahmatun lépp lu am res wu tooy boo ko yërëmee suñu borom yërëm la weeru koor ci rawati da nga am njëriñ ci bindee fi ci weeru koor lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan gën a tabee bu weeru koor ñëwee dimbalante lu ci am solo la beerdeel gan ñi benn pepp bu ci nekk kenn mënu laa wax lañ koy fayee ëllëg bu fekkee ne xol bu sell nga ko defee te nga warmaal weer wi ni ko yàlla warmaale ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam warmaale wattu sa lamiñ wattu sa bët wattu say loxo ak sa tànk wattu sa xel ci xalaat wattu sa xol bul wan mukk weer wi ne ko bëgg naa nga dem bul waxtaan mukk mel na da ngay yàkkam ci weer wi jeex ndax gan de bu ñëwee ci yow xam ne yàkkam di nga mu dem xolam dootu neex te weeru koor day seede ëllëg te dana ramm itam kon bokk na ci yi nga xam ne mooy rafetu weeru koor ak xéewal yu mag yi nga xam ne jaam ñi war nañ cee profité bu ëllëgee ñu texe ci texe bu bokk te gën jaamati texe yi xalaat mag ñi xalam la ñuy wax xalam maanaam xalaat ci sa xel ci kawtee fi suñu borom ni sha'ir bi waxoon ne faqra kitaabal kawni talqa bi matnihi ayati rabbika fussilat tafsila wa da'i zununa fala wa rabbika innahu lam yughni an ilmin an ilmil yaqini fatila kon xalaat bu xóot jamono ji dafa xat duñ ci mën a taxaw bari jéggalu tax suñu borom dana jéggal jaam ba jéggal ko la ñëwagul jéggalu nag mat nay bari la xablal maqti li ñuy wax al maqtu mooy sànjat mooy dem ba suñu borom xaare kii ba dañ ci moom suñu borom bu xasee dañ ci yow yërmande daf lay dal di sori te nag ngir mucc ci jéggalu gu bari rek kon jéggalu du doy mukk nit ki fu mu toll war na cee sax rawatina
bu li mel ne traite ñëwee mawsim ni ki weeru koor wala guddi ajjuma wala bisam tudd yàlla ak xalaat yàlla delloo sa xel ci yàlla loolu dina taxaw léeg-léeg taxawaayu cheikhu tarqiya ndax cheikhu tarqiya bi nga xam ne àgg na ca martaba cheikhu tarqiya waxtu woo ko dee xool yaa ngi jaamu yàlla te waxtu wu teewee nga am loo yëg boo nekkee ak moom sa xol àgg foo xam ne boo fa jógee duñ la bindal bàkkaar diir bu yàgg loolu boo xamee ne teewunu ak moom ak fikru wa dikru rek moo nu mën a may njëriñ lu toll noonu fi lirtiqaa ci yéeg jëm ci suñu borom tabaraka wa taala al mulaaxadati axyaanan ànd ak mulaaxada mooy lan moo di yow da nga di am ay sikki sàkk ak yooyu réere te muy loo war a xam ci sa diine ak lu la ci jaaxal nga war a seet na mu daje loolu ngir nga am ko xam ne am nga ko nga jéem koo leerlu xalaat moo la koy may mooy liggéeyee sa xel daan ci wax tuuti li muy gàtt insha allah xalaat nag ni ki xel mooy caabi lu nekk mooy caabi lu baax mooy caabi lu bon ci doomu aadama ndax lépp loo xam ne bët mooy wàccuwaay bu njëkk bi li nga gis bëgg ko te mu xaraam ni nga ko xoolee seetantal ko dañu ne laysa fi nawratin wala bi xayri taamudin xarajun xool bi nga ko xool te njëkk teyuloo ko woon amul bàkkaar waaye boo delluwaatee di ko seetantal te muy lu xaraama seet ñu di la bindal bàkkaar léegi boo fa jógee di ko xalaat xol bi koy xalaat ak xel mi moo la cay jañ di la ko def loo ndax néew na doomu aadama tëb def bàkkaar bu mag te xalaat jiituwu ca loo ko gën a xalaat sa xol di ci gën a jëm seytaane di la gën a bëmax jëmee ca moo tax bokk ci tëyee xalaat jaamu yàlla jihaad yi gën a màgg xam ngeen ne jihaad day lu foor a foor la lu rëy la jihaad ci yoonu yàlla mooy joxe sa alal ak sa bakkan ak sa ñaq ak li nga am lépp def ko jox ko yàlla jaay ko jënde ko àjjana gannaaw nag bokk na ci jihaad ji gën a ci forme bi gën a kawee ci jihaad tere sa xalaat bii xalaat lu ñaaw rawatina kon ci weeru koor kon noonu la bokkee ci jaamu yu gën a màgg xalaatal sa xel ci li suñu borom gën a bëgg benn ngay jàng alquran wala saar yi nga mokkal ngay settantal maanaa yi soo ko xamee soo ko xamul it ngay settantal baat yi ngay settantal ñi la gën a ragal yàlla ñu farlu ñi ak ni ñu fi jaare woon ngay delloo seen image ak fi ñu jaar la ñu muñ ci ay naqar ak i métit ak i tiis ak njàmbaar gi ñu am ak dëdd gi ñu dëdd adduna ngay delloo si nañu meloon di ko xalaat ci sa xol ba tey ci forme jaamu yàlla yi la bokk dana yombal itam jihaad ndax suñu borom ki kawte fii mu indi yépp ci suuf si dafa bëgg nit ñi di ci settantal ngir xam ko moom ngir xam xerañam xam kàttanam xam xam-xamam xam yërmandeem xam man-manam boo ko deful doo ko xam bu fekkente nag suñu borom daf la bindal bët bindal la xel bindal la nopp sàkkal la lamiñ yooyu yépp nopp bi nga di ci déglu lu baax boo déggee lu bon sa xel bañ koo xalaat bañ koo fàttaliku dal di wëlbatiku du mooy jëm ci safaanu loola la baax loola dal di faxas dal di far dal di raxas ragg li sa bët gisoon te bëgguloo ko dana ko raxas image bi dana ko raxas ci bët bi ndax bët bi image bi daf ciy takk nitu borom baatin bu ko xoolee gis ne xool nga lu araam mu janloog melaw wi ni nga ko xoolee mool ne photographe lu ñu photo mu janloog moom noonu nga def nag day dal di far image bi ci sa bët far ko ci sa lamiñ bu fekkee ne waxoon nga ca far ko ci sa xol bu fekkee ne xalaatoon nga ca bu fekkee nag defuloo ko image booba toog fa beneen ñëw dal ca ba mu àgg ci li ñuy wax rëynu xol bi day xomaag bu ko defee ak waar dootu ko dégg dootu neex fi moom julli day jafe ci moom dootu ci sawar dootu sawar a déglu lu baax déglu po ak jëm ci po moo koy gën dal di gën a neex bu fekkente ne nag dama adama bëgg na bu keroog yomal xiyaamee bët bi seedeel ko jox ko martaba bu gën a kawe nopp bi may ko loolu xel mi may ko loolu cër yi may ko loolu benn bu ci nekk daf cay génne asaka ndax cër bu nekk am na asaka yoo xam ne suñu boroom santaane na ko ca laaj na ca ñu génne ko ca bu fekkee ne nit ki génnewu ko ca bu ëllëgee yooyu yëpp dafay gudd jamono bi duñu ko may waaye dana dal di doon lu nit ki di rëccu ndax li ñuy wax daanaka buñ ko seetee cëri doomu aadama yépp bu ci nekk li ci aju mat na conférence boo xam ne li des ci jant bi matu ko du ko doy rawatina gis ak dégg
Cheikh Ahmadul Mubarak bi mu laajee Sayyiduna Abdul Aziz Dabakh lu tax alquran fu mu tuddee dégg ak gis dégg rek lay jiital te dafa mel ne gis a gën dégg te moom fu mu waxtu wu nekk rek as-sam wal basaru lay wax dégg soog a indi gis mu ne ko dégg moo gën gis ndax xabaar yi yonent yi indi yépp dégg lañ koy njëkk a déggee alquran ci boppam sax bi mu ñëwee alquran dafa ñëw maanaam ngir lu ñuy récité ngir lu ñuy dégg ci nopp lu ñuy tari ñu di ko dégg ci nopp ba mu daataan àggis ñu di ko bind ndax arab yi seen aada la woon ci déglu ndax xeet lañ woo xam ne amuñu woon mbind daawuñu bind ñàkk bind googu moo tax ñu tàmm wattu mu mokkal ba loo wax ñu mokkale ko na nga ko waxe woon ba duñ ko fàtte ba mën koo joox donte ay at dikk na ci diggante bi yépp nga xam ne kon alquran ci boppam biñ ko gannaaw ñu dajale ko bind ko toftale nii ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne aaya ji wàcc dana tegtale saaroo mu nekk ak diggante ñaari aaya yem ca dugg nga xam ne kon bu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jëlee ci Seydina Jibril noppam a koy dégg bu jógee bu ko dee wax saxaaba yi koy dégg yépp seen nopp lañ koy dégg mu soog a woo ay scribam maanaam secrétaire ñi ko daan bindal mu soog leen koy wax ñu dicté leen ko ñu bind ko nga xam ne kon nopp moo jiitu ci dégg moo jiitu kon gis ci lépp boo jógee ci nopp nag nopp moo lay jàngal li nga dégg ci moom nag boo ko jàngee ba xam ko bët soog lay jàngal ba nga xam ne lépp loo gis ca kàttanu yàlla gis ca xereñu yàlla gis ca xam-xamu yàlla gis ca yërmande yàlla ni sidna Abubakar radiyallahu anhu waxee woon ne du ma gis dara lu gis naa ca yàlla ba ma ko gisagul gis naa ca yàlla ba ma koy xool ba ma si jógee it gis naa ca yàlla loolu moo tax suñu borom tabaraka wa taala ne innama yaxsha allah min ibadihi al ulama ñii ragal yàlla dëgg ragal du ñenn ci nit ñi lu dul ulama yi borom xam-xam yi ñan la borom xam-xam yi bi nga xamee ne yonent yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam toog naa suñu borom junni place bu ci nekk mu jàngal ko ci ay xam-xam lu kenn xamul nu mu toll ba Moussa defe ne kenn mënatu koo gën a xam mu laaj suñu borom ana ku gën a xam ci mbindeef yi waxtaan nañ ko ay yoon sax defe naa ne ku gën a xam ci mbindeef mu ne ko mooy ki nga xam ne fu mu toll rek mu ngi wut a xam ki nga xam ne fu mu toll mu ngi wut a xam li tax ñu boole ko ci ulama yi suñu borom dafa wax ne wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila allahi wa rasulihi summa yudrikuhu al mawtu faqad waqa ajruhu ala allahi jaam bi am yéene dem jihaar yi ci xare ba jaay bakkanam ngir yàlla génne ci néegam dem ba ci yoon wu dee moom ña àgg ba xare ñooyam képp kon ki nga xam ne mu ngi gemb di wuti xam-xam te wuti xam-xam du benn forme du ñaar du ñett nu nekk mën nga ko wuti xam-xam kon moo tax suñu borom ne ki ëpp xam-xam ci jaam ñi mooy ki nga xam ne fu mu toll rek di wuti xam-xam kon ki nga xam ne suñu borom ci li yonent yi indi nga xam ne yonent yi jànguñu liñ leen di wax seen nopp lañ koy déggee dëgg la waxi suñu borom tabaraka wa taala moom nopp rek du ko dégg sa cër yépp a koy dégg ba ci sa karaw yaram yépp te du la féete fenn fépp la lay féete waaye nag li nga xam ne mooy sharia nga xam ne mooy li ñu war a jot li mbindee fi ndax xam-xam yonent ñetti xeet la xam-xam bi nga xam ne war na ci moom mu xamal ko mbindee fi te mooy lépp lu aju ci sharia te mooy alquran ak hadith ak xam-xam bi nga xam ne bu gisee ku ko attan te mu neex ko te kooku yeyoo ko mën na ko koo xamal mu aju ci coobaral yonent bi sallallahu ak xam-xam bi nga xam ne araam na ci bépp bi bu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam araam na sax ci malaayika yi ñu xam ko ñetti xeeti xam-xam yooyu yépp xam-xam bi nga xam ne mooy bunt bi mooy xam-xam bi nga xam ne ci nopp la ko nit ki dégg ko di ko dégg loolu moo tax ñu sant jullit muy setantal li ñuy wax alxifatu wa taysh xifatul aqli ak taysh moo di borom xel moo xam ne du xalaat dara lu weesu lii muy gis buy bëgg dugg ci dara du xalaat la cay mujj du xalaat ndax mën na ko mënu ko du xalaat bu la mu laaj ndax attan na ko du xalaat itam bu ko defee ba noppi lu mu koy dikkal ndax njëriñ li jar na coono bi wala jaru ko ndax bu peesee maa alayhi wa maa lahu li nga xam ne bu ëllëgee day dalat ci kawam di lor ak li nga xam ne daf ko ci am ëllëg muy xéewal du ko seet lu dul buy dugg rek day dugg bu duggee ci lii jëlewu ci lu dul lu bon itam wala jóge ci seet boppam ndax nit ki waxtu jant say war na xisaab boppam fi mu jaar ci bëccëg bi ndax buñ ko natt woon seet li yàqu ak li baax seet li bon ak li baax liñ ko tere ak liñ ko digal ak nam ca defe ndax dana gañe wala day perte bu fekkente ne daf koy seet mu gis ne perte na bu ëllëgee al mu'minu laa yuldaxu fil juhri marratayn la yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax jullit maanaam aji gëm du dugal loxoom ci kan jaan matt ko mu di ko ca dellu dugalaat te mooy li mu defoon régler perte
ëllëg mu wóor ko ne bu ëllëgee bu taxawee ci kanam yàlla bu réglé dana perte te réglé gi perte gi mooy bu ngoonee wala mu dem bay tëdd dina seet xolam fan la xolam féete ndax nit ki jëf yi mu doon jëf yépp day taatanu ci xolam waxtu woo xamee ne nit ki nelaw mu ngi nelaw lana mujj ci xalaatam ndax pas-pas yu baax ndax fàttaliku yu rafet ndax fas yéenee jaamu yàlla bu baax ndax bëgg a baax la wala déet bu yewwoo ndax xolam leera ci nekk wala lëndëm nit ki yewwu tàyyee julli yewwu ci guddi gi xelam du dem mukk ci yàlla xelam du dem ci dara lu dul xalaati addunaam ak lu mu def ci poosam ak lu mu bànneexoo ak lu mu muccee ki koy fayu bor mu xam ne daal di kon xolam fees naag lëndëm na wattandi ko loolu bu ëllëgee na fexe ba nga xam ne bu yeewoo xolam day ball ak leer amuñu jamono dugg ci loolu noo ngi gàttal ndax ñu waxe woon rek dina fas yéene insha Allah bu nu ko yàlla mayee dogee ci Louga kon mbir mi li ma tënkoon sax bariwul waaye genn wàll gi matu ko yaakaar naa ni daal ngeen jéggal ma rek laaj yi yàlla mu kon xanaa ci laa ko war a kon waaw man am na laaj yi ci aju ci li ma la doon am na ci laaj yi kay ñu ko adressé ci yow sax waaw ñoom maa ngi soog ak si ni nga xam ne ci waaw ñu wax si ñaar bokk xanaa waaw man sam la mën naa mata ina temps rek اعتبرتك أخا في الله كما طلبت إن شاء الله أنا مسرور بلقائك جزاك الله خير جزائه ووهب لنا ولكم أوفر مرضاته بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم. mi laaj dafay laaj ne diggante ne muy laaj diggante Iblis ak Adama mooy ñu tax Adama mooy ñu baax. lu tax Iblis mooy Adama mooy ñu dàq Iblis génne ko ci diiwaanu way texe ñu dugal ko ci diiwaanu way texee di ñu Adama ñu dugal ko ci diiwaanu yonent yi te kenn ku nekk mooy nu ñu moyee Adama dañ ne ko bul def mu def Iblis dañ ko ne defal mu bañ benn ci tàmbali bi defal mu bañ moo gën a diis bul def mu def ndax defal mu bañ day niru yabeel ak féetéerlu day niru féetéerlu ak ndëkk maanaam taxaddi maanaam mooy ndëkk maanaam loo mën defal maa ngi nii ragaluma la mooy daal défi li tubaab di wax défi defal mu ne defuma foofu lañ tàmbalee wuutee ak mooy Adama dañ ko ne bul def mu def bul def benn sa njëriñ a tax mu ne la bul def waaye engagé wu ma sama autorité de te Adama ndax li mu def ba tey ndax moom rek wala bokk Iblis bokk si na ci Iblis ko ci ëppale ndax Iblis moo fekk jaan yi nga xam ne mëbal lañu duñu lore ñoo mën a dugg àjjana Iblis saraxlu ci jaan ba mën a dugg àjjana jéem ci Adama tëkku mu xam ne jigéen dama yàlla baal moo gën a weex bopp mu dellu ci Xawaa yàq boppam xam ngeen ne jigéen nit góor dana am yërmandeem dana ko mën a dugal ci loo xam ne bu dul war moom du ca dugg Iblis fekk na moo rafetal jëf ji Adama wan ko ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati illa an takuna malakayni aw takuna min al-khalidina wa qasamahuma inni lakuma la min an-nasina Iblis giñ Adama gëmoon na ne kenn ñi mu wala giñ ci yàlla lu dul dëgg te Iblis giñ ne ko dama lay laabiire rek suñu borom tere wala lii tere gu ñu dogu maanaam lu mel ne karaaha la Adama def ko xanaa kon Adama lim def benn moo gën a woyof li Iblis def ñaareel bi ñu seet ñoom itam ba tey ku ci nekk sa taxawaay gannaaw bi nga moyee ba suñu borom jàndoog yow ne la moy nga nan nga jëfe Iblis ne la oxu yàlla lu jiitooti masalan ci am na suratul Araf suratul Hijr bu ñu wax suñu borom ne ko hada alladi karramta alayya la in axartani ila yawm alqiyamati la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalilan kii nga xam ne moom Adama moo tax maanaam su jot loo ma ci moom moo tax nga def ma ixwa ba génn ma ci buntu nit ñu baax ñi
ak jaam yu baax yi danaa taxaw ci yoonu jub yi galandikoo danaa leen jóge ci ndeyjoor ak càmmoñ kanam ak gannaaw kaw ak suuf danaa leen def lépp ngir dugal leen ci yoonu bon wi danaa xeex ak ñoom danaa rafetalal leen lu gën a bon danaa leen ñaawalal li gën a baax danaa leen tayyelloo maa ngi lay ñaan itam kàttan gu tax ma mën a sarax lu ci bi seen biir xol yi ànd ak seen deret ji di daw di leen neexalal lu bon di leen naqaralil lu baax kooku kon moom dafa dal di féttéerlu dëkk suñu borom damay def li ma mën defal li nga mën suñu borom déel ko safara mu ne suyaboo maa tey Adama moom rus suñu borom ba jooy ñeent fukki at yére yi nga xam ne moom la soloon dal di koy mere ba wadd ci suuf mu bañ a def yaramu neen dal di fàq ci cari garab yu sëq yi ci àjjana taf ko ci kanamam ak ci gannaawam Adama wàcc ci suuf di jooy ba fi mu daan sëgg sax ñax ak ay garab ngir rangooñ yu bari yi foofu itam ñu wuteete fi bari na dafa gàtt nan yem foofu rek waaye wute nañu lool daal ndax ca azal mayu Adama mu ne lu tax Adama mooy te muy yonent Adama moyam gi dañu ne yonent yépp seen moy fi suurati rek la maanaam ci zahir rek la waaye du ci biir nit nga xam ne ak moyam ci zahir la ak ci baatin moo nga xam ne xolam dafay bëgg lu araam lii mu daal di tëb def ko ak i cëram Adama xolam dafa xam yàlla te xamul leneen bëgg yàlla bëggul leneen gis yàlla gisul leneen suñu borom nag nam koo indi ci kaw suuf si ngir doomu aadama yi ndax suñu borom dafa ne woon lu jiitu loolu inni jaa'inu fil ardi xalifatan dafa waxoon malaayka yi war leen ne leen danaa def ci kaw suuf si xalifa ci boppam maanaam dafay gudd jamono ji du ko maye waaye kon suñu borom moo namoon wàcce aadama ci kaw suuf faw mu sàkk sabab suñu borom moo may kàttan iblis xiir ko ci mu def ixwa ba aadama lekk ci garab gi kon aadama moom moyam gi ci zahir bi rek la waaye ci baatin bi ak ci biiram sori na mooy yàlla ka gën a jege yàlla la loolu moo tax li mu def ak jaamu yàlla la ndax maanaam accomplir volonté suñu borom la moo tax suñu borom faye ko def ko muy xalifa def ko mu bokk ci tànneefam yi mu gën a bëgg waaw kon nag ñu ñaanante de ah xam nga waxtu yu gudd dafa xaw a kii sa kon day guddi xam nga jëriñ beneen yoon ngir yàlla rek ñeenti waxtu da nga doon wax léegi sax am na laaj bu ci aju ñi nga xam ne duñ posé seen bopp question ñu amee imaanul ajaay si ak ñi nga xam ne ñooy ay bulhu ak liyoona daal ñoom ñaar seen différence ndax am na ñoo xam ne duñ posé seen bopp benn question dañuy dégg rek jëfe am na ñoo xam ne tam dañuy seetantal doo ko kii mën naa la ko parce que waaw après nga ko mel nga noo xam ne ñii de waaw léegi ëmpale na la ko bala ñuy jëf seetantal ko diggante bulhu ak liyoona ki jëf moom te xamul bu mu ci doon ban moo gën ci moom la waaw kooku dama wax dëgg yàlla waaw baax na demal ba ñeenti wax bismillah yéen a ñu fi la ko yàlla dogale ñu continuer waaw dañ la bàyyi rek nga wax li nga bëgg a wax ndax buñ continuer sa total yi ñëpp xam nañ demal ak bu ñeenti waxtu jot yow la ñuy déglu bu ñeenti waxtu jotee rek mu ñaan waaye buñ ko duggee ci daf ko rek liñ bëgg a xam nañ ko bàyyi kon xëy na ñaari laaj wala ñett fan kenn yi dara daanaka ci loolu mooy waaw moom mooy dugg nañ waaw ba tey asalaamaaleykum kooku day laaj ñi nga xam ne àjjana jooju aadama nekkoon ndax mooy àjjana ji nga xam ne way texe ñi ëllëg gannaaw dekki ak jéggi siraat ci la ñuy jëm gannaaw taxawaay bis penc bi mooy àjjana jooju mooy ji aadama nekkoon wala àjjana ji lu newoon ci adduna la ndax aljannatu la alquran waxtu aljannatu ci arab day tekki jardin maanaam tool ak dër di tekki it àjjana mu ne ndax àjjana joojoo aadama nekkoon mooy àjjana ja way tax ñu jëm ëllëg wala tool la bu newoon ci adduna suñu borom def ca meloy xéewal yu nekk yóbbu ca aadama ndax moom la wala déet waaw ci tontu li ulama yi am nañ ci ay wuute waaye wuute bi yëpp am na dëgg goo xam ne mooy dëgg gi am na ñoo xam ne nee ñu àjjana ju ne woon ci àdduna la seeni lay itam fu dëgër lañ ko teg ndax
dañoo dellu ci alxuraan suñu borom ne umaahum minhaa bi muxrajina àjjana ku fa dem dootoo fa génn ti mukk kon aadama àjjana jamu dugg génn du àjjana ja suñu borom melale melo wow ndax foofa ku fa dem kon dootoo génnati ñu daal di xalaat kon ne kon tool bu nekkoon ci adduna la Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nettali na Cheikh Aliou jëli Cheikh Aliou Xawaas na Cheikh Abdul Aziz Dabakh wax na ci ne ñoom daanañ dem ci àjjana jooju ci biñ nekkee fii ci àdduna daanañ doxantu ba dugg ci àjjana jooja ñoo loolu daal di dëgëral ñuy wax ne jardin la woon bu nekkoon ci àdduna buñ seetee nasaraan yi nga xam ne dañoo topp ci seenu xalaat yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam ñoom ak yahuud yi maanaam dañoo dal di dogu ñoom ci ne tool bu newoon ci àdduna la jullit ñi amuk séddalikoo ñii ne àjjana jawway texe ña jëm ëllëg la newoon ci àdduna suñu borom def ca meloy xéewal yu nekk yóbbu ca aadama ndax moom la wala déet waaw ci tont li ulama yi am nañ ci ay wuute waaye wuute bi yépp am na dëgg goo xam ne mooy dëgg gi am na ñoo xam ne nee ñu àjjana ju ne woon ci àdduna la seeni lay itam fu dëgër lañ ko teg ndax dañoo dellu ci alxuraan suñu borom ne umaahum minhaa bi muxrajina àjjana ku fa dem dootoo fa génn ti mukk kon aadama àjjana jamu dugg génn du àjjana ja suñu borom melale melo wow ndax foofa ku fa dem kon dootoo génnati ñu daal di xalaat kon ne kon tool bu nekkoon ci adduna la Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nettali na Cheikh Aliou jëli Cheikh Aliou Xawaas na Cheikh Abdul Aziz Dabakh wax na ci ne ñoom daanañ dem ci àjjana jooju ci biñ nekkee fii ci àdduna daanañ doxantu ba dugg ci àjjana jooja ñoo loolu daal di dëgëral ñuy wax ne jardin la woon bu nekkoon ci àdduna buñ seetee nasaraan yi nga xam ne dañoo topp ci seenu xalaat yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam ñoom ak yahuud yi maanaam dañoo dal di dogu ñoom ci ne tool bu newoon ci àdduna la jullit ñi amuk séddalikoo ñii ne àjjana jawway texe ña jëm ëllëg la ñii ci jullit ñi ne àjjana ju newoon ci suuf sii la léegi nan la mbir mi demee kon ñii wax nañ lii ñii wax nañ lii luy dëgg gi ñoom ñëpp wax dëgg su ma nee ñoom ñëpp wax dëgg dana leen xaw a jaaxal bu nu delloo ndax li dañu ne kalaamu nubuwati ba'duhu mu'awwalun kalaamul awliya'i yutwa wala yunshar wal ba'du yufassaru wal ba'du yu'awwalu tafsir ak ta'wil dafa am tafsir nag ta'wil ko gën a wóor waaye ta'wil dafa am ay charte bu fekkee nit ki bokk na min ahli ta'wil yi ta'wil moo gën a xóot tafsir yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy ñaanal sidna Abdullah ibnu Abbas dafa téye ci loxo bi yëkkati ko ne allahumma faqihu fi diini wa allimhu ta'wila suñu borom yàlla nga ko déggaloo diine te nga xamloo ko ta'wil ta'wil mooy dindi gàkk yi ahlu ta'wil ñooy ñi nga xam ne maanaam ñooy résoudre problème yi ulama yi fuqaha yi dugg nañ ci biir muwahhidun yi dugg nañ ci ahlu tasawuf waaye aarifuna billahi yi nga xam ne ñoo xam ta'wil dëgg ñoom ñooy dégg dañoo dal di tànq ci lenn ci géej gi xam-xam yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn yahud bi mu nee yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw alquran nee na wa jannatin arduha as-samawati wal ardu delet beneen wa jannatin arduha ka ardi samaa'i wal ardi àjjana yoo xam ne dafa yaatoo ne asamaan yi ak suuf yi kon fu safara nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko way xaka iza jaa al-laylu fa ayna yakunu an-nahaaru aywa yow bu guddi ñëwee fu bëccëg di ne loolu moo di buñ demee yemal xiyam comme suuf si nekkatul distance amatul daanaka poids amatul volume amatul lépp mën na duggante bari sax biñ ko laajee Cheikh Abdul Aziz Dabakh dafa ne
bar sax moo gën a mu ngi tàmbalee ci fa gën a suufee ca suuf sa mujj di dem ba ëmb suuf yépp weesu ko ba dem ci asamaan yi juróom-ñaar fa la rox yi daje gannaaw dee te de noo ngi ci suuf si te gisuñu bar sax noo ngi ci bëccëg gisuñu guddi bu guddi ñëwee duñu gis bëccëg ajjana jooju ni bar sax nekk ci biir adduna bi ci suuf si ba ci asamaan si ba ci lëfeete suuf te duñ ko gis duñ ko dégg buñ ko lambee duñ ko daj ajjana joojee aadama génne mënoon na koo nekk ndax bar sax am na ci loo xam ne mu ngi tolloog fii nu toog am ci loo xam ne moo nu tiim am ci loo xam ne mu ngi ci suñ suuf te gisuñu ci dara gisuñu jinne yi gisuñu malaayika yi te ñu ngi am te ñu ngi ci kaw suuf ajjana joojee noonu la mën a nekk ci kaw suuf ña ca suñ borom wan ñu mën caa nekk di ci xéewlu ak di ko gis nekk ca te ba ci aadama génnee léegi nun gisatuñu dara bu ñu fa demee suuf la ñuy gis mën naa gën a dugg ci détails yi ndax ñi gën a gàtt xel dégg ko waaye dafa gàtt de te laaj bi bu fekkee ne li daal li am daal moo di ne ajjana ji mën na nekk ci adduna mën na tolloog adduna li nga xamee ne bar sax am na ci lu tolloog adduna bii am ci lu nekk ci gën a suufi adduna am lu nekk ci la gën a kawee suuf si am ci nekk asamaan te duñ ko gis duñ ko dégg malaayka yi ñée ngi ci suuf si ñée ngi ci asamaan si raqib ak atit ñu ngi ci sunu mbagg yi di bind malaayka yi nga xam ne ñooy wattu sunu bët yi ba lu dul dogalu lu yàlla dogal du ci dal ñii wattu sunu cër yi ñii wattu sunu lépp ñii bind ñi nga xam ne ñu ngi taxaw ci sunu xol yi di jànno ñi nga xam ne ñooy bind téere yi ci sunu xol ndax kenn ku nekk am na téere bu nekk ci sa biir xol boo xam ne say jëf rek lañ ci bind te doo ko gis ak boo xam ne ñi ngi ko takk ci sa loos yi wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqaahu mansuran bu keroogee lañ koy génne ne ko iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiban man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi waaye téere bi amoon na waaye lu ko tax maanaam li tubaab mën a attache terrestre maanaam sunu bànneex yeeg ak sunu mermeeg sunu melaw suuf bi nga xam ne dañoo tibb ci suuf si tabax nu moo tax duñu gis loolu bu fekkoon ne rawxaani yee rek lañu am te amuñu gismaani suuf dañuy jànloog téere yooyu bala yomal xeyam nu xam la ca nekk lépp lu ca ñaaw nu mën koo tuub la ca rafet nu mën koo yokk may laaj bi si mi doon léegi benn laaj waaw moo des mu ne ki nga xam ne day jëf ci kaw jëf bi mu ngi koy teg ci lépp lu mu dégg rek ci lu baax mu dégg ak ki nga xam ne lépp lu muy jëf lu ne bay laaj ba xam lan moo ci mu saraay jazakallahu khairan jazakallahu khairan yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne aktharu ahlil jannati bulhu wa innama illiyuna li ulil albab ñi ëpp ci waa àjjana mooy ñi mel noonu nga xam ne buñ déggee rek gëm nga xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku gëm yàlla ak bis bu mujj ba bul julli takkusaan dul nga àgg ca tatay Banu Qurayza biñ demee ba ci yoon wi takkusaan jot jullit ñi séddalikoo ñii ne yonent bi dafa newoon bu nu julli mukk te agunu nun duñ julli ñooñu dem ba timis jot ñu soog a julli takkusaan fay takkusaan julli timis ñii ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam namul mukk nu yeexee julli gi dafa bëgg rek kenn ku ne fas yéenee takkusaan fekk la foofa pour nu gaaw loolu la si jubloon ñoom ñu dal di julli bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee mu xam ne nit ñi suñu borom dafa sutanteel seeni xel ndax li ñu waxee ne jenn aaya ci la Imaam al-Xasaali ne mën na ci àtte jaam ñëpp bi fu mu ne wa anzalna al-kitaaba wal miizaana li yaquma an-naas bil qist wa anzalna al-hadiida fiihi ba'sun shadiidun wa manaafi'u lin-naas wa anzalna al-kitaaba wàcce naa téere bi al bulhu ñooñu wax ne ñoo ëpp ci waa àjjana dañuy dégg gëm alxuraan daf leen di nettali rek yowmal xiyaam bàmmeel laaj too bi jéggi siraat taxawaayu bis penc ba ñu daal di koy gëm te amuñ ci sikki sàkka ñooy bul ñoo ëpp ci waa àjjana mooy ñi nga xam ne dañu ne duñu julli dul nu àgg ci diyaaru Bani Qurayza ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa leen buñ julli te àggunu ñoom niñ dégg rek la ñuy daal di gëm ñi nga xam ne nag ñooy borom xel yi nga xam ne ñoom dañuy settantal di xalaat lu war a am lu war a mën a nekk ba nga xam ne li ñuy teg dañ koy teg fu dëgër mooy ñi nga xam ne dañ ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam kat nëmmul nu yeexe takkusaan ndax xam nañ fa mu teg julli rawatina takkusaan bi ñu ne mooy salaatul wusta kon nag dañuy julli def nañu lanu mën ngir bëgg a jullee ji takkusaan fekk nu diyaaru Bani Qurayza waaye gannaaw jot na dañuy julli ñooy ulli yoone ñooy ulul albab bi ñooy wal mizaana wa anzalna kitaaba ñooy njëkk ñi wal mizaana mooy borom xel yi mizaan bi balance boobu namuñu si balance bi ñuy peser mburu ak dugub ak ceeb ak suukar balance yi ñu ci jublu mooy balance su xel boo xam ne mooy seetantal li jub ak li dëng li war a mën a nekk ak li mënul a nekk mooy wal mizaana ñooñu nga xam ne nag ñoom bu fekkente ne dara sikki sàkka na ci ñoom ci diine ñu dem laaj ko ndax mënuñu koo dékku day diis fi ñoom ndax xamuñu ko te mënuñu ko bàyyi noonu ndax seen xel daf leen di laaj taxaw ci yaqin ci dëgg
ñu dem gëstu seetantal laaj ba xam lu wér seen xol dal ñu dëgg fu dëgër ñooñu ñi nga xam ne ñu njëkk ñi li tax ñu gën a suufee daraja ca àjjana te gën faa bari ñooy ñi nga xamee ne bi Moussa demee am rendez-vous ak suñu borom tam woorloo ko ñeen fukki bëccëg yi mu dem wacc fa Xaaruuna ak Saamir yu ci gannaawam Saamir yu tabax yëkku wa nga xam ne or la def ca suuf sam tibboon ci jeexiiti tànk fasu Seydina Jibril def ko ca nag wa di naññ di dox mu ne leen kii mooy suñu borom moom la Moussa seeti dafa jiw ak moom jaamu leen ko ñu daal di koy sujootal ñooñu nga xam ne kon lu ñu dégg rek gëm seenu gëm dëgërul ndax bu ñu leen waxee dëgg ñu gëm ko keneen mën na leen indil kéemaan goo xam ne dañ léem seen xel ñu gëm la mu wax ni nga xamee ne waaye dëgg gi nga xam ne mooy yàqin mooy dëgg nga xam ne dogu nga ci ne boo taxawoon nit ki ne la doj wi dama koy soppi or daal koy soppi or ci sa kanam it mu wax la ko du tax nga sikki sàkka mu ne la yet wi dama koy soppi jaan nga ne ko defal mu soppi ko fi saas yi nga gis koy du tax nga mu wóor la ne ni nga wóor ne fukk gën a bari ñett noonu nga koy wóor nga xam doo am sikki sàkka ñooñu mooy ulul albaab ñoo nga xam ne ñooy gën a kawee kër ca àjjana ñoo gën a dëgërit ak ngëm bi nga xamee ne nag wa anzalna al kitaaba wal mizaana la wax li yaquma an-naas bil qist ñooñu la ko wa anzalna al hadida ña ne ko moom ñu wàcce nag weñ gu ñuul feer mooy jaasi dagg bopp inna lillahi dagg bopp ñan lañ koy def mooy ñi nga xam ne ñoom dëgg neexu leen weranteer rek moo nekk seen bopp te bëgguñu lu baax te loo wax ñu wëlbati ko dëngee la daal di indi teg ci leneen ñoom nee na lu yàgg-yàgg ñooñ moo tax alquran ne xatam la ala qulubi wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum azabun azim ñooñu moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ko suñu borom ne fa in istata'ta an tabtaghi nafaqan fil ardi aw sulaman fis samaa'i fata'tihim bi ayatin walaw sha'a Allahu la jama'ahum ala al-huda fala takunanna minal jahilina suñu borom dafa bind ay nit bind leen ngir safara rek melal leen melaw nitu safara rek bind ay nit bind leen ci àjjana melal leen melaw nitu àjjana rek bind ay nit ñoo xam daf ne leen sabablu leen góorgóorlu leen farlu leen seen mbir gi seen loxo bu ngeen góorgóorloo dem àjjana bu ngeen sàgganee wala ngeen ñàkk xel wala ngeen gàttañlu wala ngeen tayyeel wala ngeen yomba yóbbaale ba ñu bon yóbbaale leen ngeen dem fa leen neexul asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu nan ñaanal seen xaadim jéggal ma rek jéggal ma leen ñaanal te bismillah ñaanal seen xaadim bu kenn jóg